loo nekk. sant yàlla bu baax nga gis. waaye nga gis kay. ça va. acca mbokk internet ci Wassare ki ñuy toogal nag kenn dootu ko présenté Sénégal xam nga ne fu mu toll nii mun nañu wax ni kilifa la si Wally Ballago Seck magam la gis ngeen Wally Ballago Seck dégg ngeen témoignage yoo xamante ni def na ko sànq ba léegi salaamaaleykum père ñu ngi leen di. ah ça va nuyu naa bu baax waa di leen sant di leen delloo seen wàccuwaay waa di leen sargal lool waaye ndax li ngeen ñëw sama affaire cousin bi nii rek sax dafa maa neex lool ndax xam naa ni yow moom lii wala fi naan ànd bu dëgg yàgg la mais dëgg la quoi. léegi si kër gi laa bokk. waaw yaa ngi ci biir déggoo ma ne la li wala naan ànd bu dëgg bi ànd bi yàgg bi dëgg la mais dëgg la. tey nga ñëw sa kër cousin mu daal di tuddee yaayam maanaam doom ji maanaam mun nañu wax ni bettul kenn. waaw man de bettu ma barke sëñ Bamba barki démb rek ñi ngi toog suñu kër ma koy wax sama yaay barke Mouhamed parce que gis naa ni jabaram ni mu mel ak yaayam gisit Wally moom it ni mu mel ak yaayam moom it jàppale ko ci côté bu ne xam nga te Wally dafa baax Wally dafa bëgg yaayam Wally ñëw na fii gaare otoom ñëw taxaw fii Wally ñëw ni ko kii ne ñëw ni ko Wally lii rafet na de oto bi rafet na de sa waay jël caabi ji ni ko am gis nga Wally mii foog sénégalais yi àdduna xam ni Wally mii amul ci réew mi Wally mii xolam dafa jafe waaye ci xolu nit li ma doon nag mbokkam nekk loo xam ne nii dama koy wax pour di ko jay wala di ko wax loo xam ne nii pour lu neex déedéet xolam mel na barke sëñ Bamba xolam moo nu mel booy bu amul fenn la man nag moom yàlla def na man awma ci moom sago Wally mën naa ci xulóog ay nit barke dee ma ci mujj ma ci xulóog sama ñaari copain ñoo xam ne ñooy nekk chaque jour kenn du leen laal Wally moom kenn du ko laal parce que dafa baax dafa yëg mbokk respecté nit bëgg mbokkam di tiituroo mbokkam mais kooku ñu nit foog ñu bëgg ko di ko tiituroo man yàlla def na man maay fansam numéro 1 ci fin bi na bu ma ko ñëpp xam nañ ko man topp ma kenn moom rek lay topp ca baat ca kaw. tamit keroog jour bi muy anniversaire ngeen ñëw daal di koy soutenir fekk ko këram mu jëkkati ay kàddu dem bay jooy sax mais ni maanaam seen relation kenn dooru ko naataame si Sénégal. waaw parce que xam nga mbokk dafa neex li wolof naan mbokk alalu yàlla la mais dëgg la ndax Wally bi ñuy ñëw këram yëgu ko xamu ko dañ koo jekke defal ko surprise bett ko parce que dañu ànd ak moom ci dëgg doon ko jay kii ma dendal nii sama rakk la bu Wally amee xaalis wala Wally buñ ko mayee ci kaw seen moom la koy jox ci kaw seen bi moom mës na toog suñu kër un jour naan zone du estati kenn moom Wally rek lay sotti parce que moom moo ma teg sama place maa ngi wax fii léegi oto bi ma njëkk a am sama àdduna Wally ma ko jox caabi oto te mënoon na lay jox caabi oto pare bala mais da doon caabi oto ba léegi heure boo mbëkkanteeg mu yow mu jox la essence non bu tabaski jotee mu jox la xar bu màggal jotee mu jox la essence ñi la yóbbul sa màggal ga waaw mais kooku dañ koy ñaanal kooku dañ ko war a tiitaroo kooku dañ ko war a di ko sagoo parce que moo ni mel Wally amul de barke Serigne Bamba amul ku mel ni Wally amul fenn barke Serigne Bamba gor la ku baax la ku xam àdduna la ku bëgg mbokk la ku respecté mbokk la ku fonk mbokkam la xam nga ba pare baax barke Serigne Bamba man su ma wax ci moom du ma ci moom kii quoi barke yorante bi parce que moom moo ni mel dafa baax dafa gore te xale bu ndaw la demagul fenn moo tax gars yi naroon am problème ndax du doon wàcc non barke sëñ Bamba du doon wàcc ñoom ñëpp nar am problème fi mu ne barke yorante bi ndax pareegul te xaajagul a pare commencé gul papaam toog nañu fii man ak moom ma ngi ciy dëgg yàlla ma tiim toog nañu fii man ak moom xam nga te nit ñi nañu bàyyi di toog nan ay Thione Seck waxoon na ma li c'est faux Thione nekkul woon ko boo xam koo xam ne nii day toog mi nu jot di wax ko non ko ne di wax ak moom déedéet Thione su ma masaan ñëw fii ci salle bi fii fekk fi nit barke Serigne Bamba su ma nee salaamaaleykum su may duggoo nuyoo di ko wan ginnaaw dara ma gumba ma tourné mu ma toogal ma ñëw toog parce que moom dafa maa fonkoon bëgg ma respecté ma gëmewu ma keneen Diouf mii di yaay Wally da nga doon wax naa ko gumba ngoon dara yàpp parce que man yàlla def na samay nijaay ñoom ñëpp mosuma jàkkaaroo nit ni ko tonton samay nijaay ñoom ñëpp seen tur laa doon jaar
am ñu comprendre dañ naan damaa réew voilà kenn Diouf daan taxaw fii yaayu waali mii naan ko gumu góor naan ko gumu góor mi dara yëpp xam nga ma naan ko noo kii sama gaañ la toog nañu fii yàlla yu tiim ma ngi ca dëgg ñu toog di waxtaan ci affaire waali biñ toogee ci affaire waali te xam nga coon yàlla def maa ngi moom a yem man dama bëgg xaalis moom daa bëgg xaalis booba mi ngi woo waali jotul waali mu toog fi ni ma yow sax waali yaa ngi koy dégg ma ne ko waali démb dem naa fa man ok baax na man de maa ngi koy woo mais mënu ma koo jot ma ne ko ah démb mi woon ci studio de mënu ma gumba non da nga koy defaral mais amul problème fi ma toog laa toog message waali ni ko maa ngi nii sa kër papa mais daa mel ni dafa mer de dama ko gisee nii munuma démb la may woo mais xam naa li may doyee mais maa ngi fay ñëw yow yaa ngi fa nii ma ne ko ma bind ko ni ko waaw munoo meneen ni maa ngi waxuñu ma ne ko ok 10 minutes lañ ci teg 10 minutes lañ ci teg waali daa dugg bi mu duggee ñëw fekk ñu ma ak coon mu ñëw lëng papa ji ànd ak moom ni ma gumba kaay maa ngi moom ak coon ñoo yéegandoo ca kaw néegu biiram parce que Serigne Bamba mu génne sec 15 millions dama ko fàtte mukk ni ko am régler say affaire bi waali génnee dem di nuyu yaayam xam lu ma coon wax gumba waali mën na am lu la ci àdduna ndax des fois damay toog di ko teg wala di ko def yoo xam ne nii xam nga li ma koy def yëpp heure bu ma ko seetee wala heure bu ma koy jéem a natt non dafay rusloo làq naa ngërëmam barke Serigne Saliou Mbacke ni ma doom yëpp a baax nag mais waali kenn du moom barke Serigne Bamba te ni mu koy defee ci néegu ndeyam noonu la koy defee ci néegu baayam barke yonent bi. léegi si beneen question bi ñu jëm mooy gis nañ tamit ki nga xam ne tamit mun nañ wax ne jege na leen muy Bijou Ngoné mu daal di ñàkk waajuram bu góor bu amoon yéen témoignage nga koy jox ak jaale bi nga jaale ko. Bijou c'est ma sœur sama gaañ la dañuy déggante maa ngi moom maa ngi numéro am yéenewu ma ko léegi laa ko yëg Thierno Gadiaga moo ma ko wax sànq barke sëñ Bamba lu ma naqari la te xam nga ni Bijou ak ñu mel ak Waly tey bu loolu amu woon tey Bijou ngi fii parce que deret la famille la te Bijou moom it daa nekk moom it femme bu baax femme bu dëggu xam nga Sénégalais yi des fois boo dëggoo yenn dëgg yi xam nga sañ wax da lay dëkkal foo xam ne nii mooy loolu Bijou noonu la mel dafa dëggu jigéen la mais dafa dëggu xam fi muy teg tànkam am personnalité kenn jabu ko mais maa ngi koy masawu di ko jaale baayam di ko ñaanal suñu borom def àjjana yàlla na suñu borom def mu dem àjjana directement yàlla na àjjana doon këram barke yoronte bi amee kontaan naa daa jëf waay ñu ne ñu waaye ci jël parole ñëpp di wax kenn ku ne su Waly jaar ak yow am naa ko booy wax képp Cheikh Rafa daana yàlla koy wax bay jóg na waxu dara jóg